asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi fi ñu tàmbalee ci xibaaru géej gi la ab gànnax boo xam ni ngi koy séntu à partir de dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci 6 heures ci ngoon ñu ngi xaar ab gànnax boobu nag mën naa dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ñu ngi koy xaar ci waaxi Ndakaaru ba ci côté Ndar ci lu mat fanweeri kilomètre ca kaw gànnax boobu nañ ko fa xaar ci juróom ñett fukki kilomètre ca kaw tamit ci waaxi Petite Côte maanaam ci diggante Ndakaaru ba Mbuur foofu tamit dina am gànnax donc loolu ñu ngi koy séntu di ci ñëwaat ak yéen ci xibaaru météo fii ak dimanche mais sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej gi dañu bàyyi xel lu xibaar boo xam ne ñu ngi koy séntu ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir yu takku am nañ ko ci réew mi niir yooyu daanaka day jóge géej di wàlli mën a nabu jant bi nag di waxe ay niir yoo xam ne daanaka jant bi du fenk bu baax ci bëccëg gi loolu nag ànd nag tàngaay boo xam ne nag wàññeeku bu baax maanaam li muy màngaargaal sedd boo xam ne dina continuer ba tey surtout ci guddi gi jëm ci fajar gi ñu xool tey ji ci guddi jëm ci fajar lan la ñuy am ci wàllu seddaay bi fa muy gën a néewee diggante Sédhiou ak Kolda la ñaar fukki millimètre ñaar fukki degré lay nekk fukki degré ak juróom-ñaar lay am fële ca Ziguinchor bu ñu demee ba ci Ndakaaru am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-ñaar nañ ko am Fatick mais fi muy gën a seddee mooy Podor na am fukki degré ak ñett foofu na sedd lool diggante Podor Dagana boo jëmee Ndar nag na am fukki degré ak juróom-benn bu ñu demee ba ci penku bi nag foofu diggante Matam ak Bakel foofu fukki degré ak juróom-ñaar ba fukki degré juróom-ñett lay am diggante Tambacounda ak fële Kédougou foofu fukki degré juróom-ñeent lay am. ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee maanaam bëccëgu ajuma gi na niis ay niir yu takku nañ ko am du ay niiru nawet mais nag ay niir yoo xam ne ànd nag sedd daanaka jant bi du fenk bu baax loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne du fës mooy lan mooy Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak ñett foofu mooy gën a sedd ci fële ci bëccëg gi ci biir Sénégal diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda foofu fanweer degré juróom ba fanweer degré ñett la ñuy am bu ñu demee ba ci digg réew bi nag diggante fanweer degré ñaar ba fanweer degré ñett la ñuy am bu demee ba Thiès jàpp Tivaouane Pire Ngaye foofu ñaar fukki degré juróom-ñett la ñu am foofu tamit du sedd du tàng bu baax Ndar na am fanweer degré bu ñu demee ba ci penku bi tamit foofu na am ay niir yooyu moo tax diggante Matam ak Bakel na am fanweer degré benn ba fanweer degré ñaar diggante Tambacounda ak Kédougou foofu tamit fanweer degré ñett la ñu am ak fanweer degré ñett ak ay niir yoo xam ne nañ ko am Kolda jàpp côté Kaffrine mooy xaw a tane sax ci wàllu tàngoor na xaw a du tàng bu baax mais mooy gën a am température bu gën a élevé noonu na am fanweer degré juróom donc mbokki loolu lañ leen indi loon tey leen fàttali xibaar bi nga xam ñu ngi koy séntu ci géej gi ak gànnax boo xam mën na dem ba ci 2 mètres ak genn wàll sama mbokki nappkat yi nañ ko bàyyi xel bu baax nañ ci ñëwaat ak yéen pour gën a yeesal xibaar yi mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yoo xam ne nañ ko yeesal ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam